Aska TV sunu makaan sunu jëwriñ sunu lépp sunu sëriñ di sunu kilifa ñu bokk ak moom jotaay bi di sëriñ Amar Diagne di xalifa maam Njaga Fatim Diagne di ko ziare di ko jox wàcc waayam bu baax a baax di ziare kulluhum rek te nekk ci biir jotaay bi ñu ngi lay ziare bu baax di ziare njabootu maam Njaga Fatim Diagne gépp nag di jël sunu kàddu jëmale ko ci liggéey bi nga xam ni moom la ñu ànd ak soldaar ñu gën koo xam ci Mor Khary Diop ànd ceeg Ibrahima Mbaye ak sunu président Ali Gueye di leen wax ni lii ci sunu kanam de dañoo am tàmbali boo xam ne def nañ ko ci sunu digganteeg njaañ ñi nga xam ne fi lañ dëkk fi lañ juddoo fi lañ màgge fi lañ yaroo kon yaakaar naa ni suñ fi dellowaatee sunu ñax kon yaakaar naa ne lu ñu war la te lu ñu war a def la di wax ni dañ koy doog a tàmbali rek tey bu ñu sañoon daara yëpp la ñuy solal benn par benn suñu sañoon tamit bépp daara ñoo yor lépp ak dundam ba keroog ñuy sàngoo suuf waaye nag wàññi boo gis ci benn la commencé kon ci benn bii ñu commencé ci la ñuy ñaan sëriñ bi mu ñaanal ñu ba li ñu sumb ñu man koo àggale ci barkeb Cheikhuna Ahmadul Khadim di wax ni daara yi kat ñun moo ñu defal lépp te moo ñu teral te xam naa ni képp koo xam ne doomu njaañ nga te fi juddoo war ngaa jël sa ñaq dugal ko ci biir daara yi ndax loo am rek daara yi moo ko taxaw tey du dee safaan la daara yi ñooy ñëw bu dee loo manti def tamit daara yi ñooy ñëw kon yaakaar naa ni lépp lu ñu war a mën a am muy sunu ñaq muy sunu alal kon war nañ koo delloowaat ci daara yi nga xam ni moom lañ nekkal ndaxte boo génnee looy safoo njaañ gi ngay safoo kat lan moo tax nga koy safoo mooy daara yee tax nga koy safoo ndaxte boo waxee dañ naan la njaañ gi nga xam ne moom lañ sampe alxuraan kon yaakaar naa ni loolu noonu doy na ndam kon doomu njaañ fu mu war a nekk rek war naa xalaataat bu baax a baax ni njaañ kat fa la bawoo war naa def loo xam ni kat waa njaañ kat dañ koy tiitaroo ba ko gis nawloo ko ndax ku gis doomu njaañ da nga koy fonk wekk ko ngir lan ngir alxuraan gi nga xam ne moom lañ sampe dëkk bi nga xam ni liggéey bi ñëpp jàpp nañ ci képp kuy doomu njaañ rek def na ci ñaqam ñi ci diaspora bi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi kon yaakaar naa ni ñëpp def nañ seenu ñaq kon ñoo ngi ñaan sëriñ bi nga ñaanal ñu liñ tàmbali fañ ko bëgg a yeggale ñu eggale ko ci barke maam Njaga Fatim Diagne. sëriñ Amar Diagne di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko di ñaanal al imam sëriñ Njaga ak mboolem njabootu maam Njaga Fatim yëpp rek suñu borom yàggal leen fi te wéral leen yeggale seeni naal mu mel ne bu ngeen gisee jataay bi nga xam ne moom la ñu teew tey ci kanam mboolem jàngalekat alxuraan yi ñu teewoon fi daje fekk kuréel gi nga xam ne ni ko sëñ Adama waxe léegi ñoom soldaar ne ci nga xam ne li leen taxa jóg mooy fexe ba donga bu nekk ci daara di soldaar la loolu nag di lu am solo di loo xam ne xamuñ sax njariñ la ni mu toll ndax am naa yaakaar ne dàll moom dong rek moo ko war a sol ndax dong mooy dox ci naaju tàng wi dong mooy dox ci àll bi te du am dàll wum sol kon dong mooy jog ci télé bi te du am dàll wum sol kon kooku képp koo xam ne nii loolu mën na ko cee tinu na xam ne mi ngi liggéey bu rafet xam nga ki nga xam ne du génn këram ki nga xam ne bu naaju tàngee du génn dem yalwaani wax dëgg yàlla kooku war naa mën a ñàkk daal te du ko yëg waaye déedéet ñooy ñi nga xam ne ñoom ñooy soli daal donc nag moom da ngay gis sax koo xam ne nii waajuram danaan dàll yu ma ko wutal da koy wàcc dootuma ko wutali te yàlla jàpp na loolu mu def ak njàmbaar la déedéet waaw daa war su ko wàccee mu wutalaat ko ndax am na lu mu koy fegal loo xam ne su demee ba fegalatul ko dana métti da nga ciy gis dongo boo xam ne day dem ba àgg ci deru tànk bi day dee maanaam nii naaju tàngee yow mag mi boo ko jógee moom du mel noonu ci moom
lan moo ko waral mooy ñàkk soli dàll yu yàgg ba mu dem ba tàmm ko yooyu nag du loo xam ne lu nu war a dëkk la kon nag yéen kuréel gi nga xam ne yéen a jóg ñëw def li ab tàmbali ñoo ngi ñaan yàlla na ko yàlla barkeel te am nañ yaakaar baax ci ëtt bi nga xam ne fi ngeen ko tàmbalee muy ëttu sëñ Mbaye Diagne nga xam ne bu barkeel la kon nag ni ngeen jàpp ne lii ngeen fi indi lu rëy la ndax yéene ji moo toll foofu te it nag luñ leen war a jàppale la ndax ni ma ko gisee wóor na ma ne du loo xamante ne si ni ñi ci jàpp bari na waaye nag day mel ne lu ñu war a yëgle la ñëpp di ci jàpp di ko taxawu ba daara juñ jug rek ñëpp sol daal waaw ñëpp sol daal xam ngeen ne lii ngeen fi indi ni ma ko mën a misaale rek mën naa ne daara jum duggoon mën na koo dajal waaye nag mën naa am du ngeen jàll ci jeneen kon nag la yéene ji mooy jëpp daara jum mën a doon ci Njaañ ak yeneen sa xacc du ngeen àgg rek ñu sol daal loolu nag lii mooy tàmbali bi te am nañ ci yaakaar bu baax nag waaye xamal leen daal bu baax seen jëf ji du jëf ju sax. di tàmbalee ci nuyoo bi kilifa dëkk bi muy Serigne Amar Diagne di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram di ñaanal di ko ñaanal tamit suñu borom gën koo kàttanal gën koo dooleel di ñaan tamit mu yàgg fi lool tax ak wér. bon lii nag benn mouvement moom moo ko def mouvement bu ñu naan Soldar Family bon peut-être nag dañu jiital sama tur rek mais man maa ci gën a néew boo xoolee sax li waral tardement bi mooy dañ doon xaar président bi jusqu'à présent ñëwul xam naa yitte moom moo ko téye moo tax ñu yéex a ñëw boo xoolee nag li ñu indi xeeb nañ ko trop parce que mi ngi toll ci 157 paires mooy téeméeri paire ak juróom fukk ak juróom-ñaar su ma juumul loolu noonu si lay toll xeeb nañ ko trop nag mais comme tàmbali la je pense que ne beneen yoon peut-être dina dépasser fii parce que ba ñuy door suñu yéene moom moo newoon bés bu ñu ñëwee fii di leen jébal si daal yi nga xam ne fas nañ ko yéene jox taalibe yi daara bu ñu dugg rek taalibe bu nekk am daal loolu moo nekkoon yéene bi peut-être nag bon ñi si jàpp bariwul noonu moo tax mais am na ay doomu Njaañ yoo xam ne jàpp nañ si am na sax ñu si jàpp ñoo xam ne xamuñu sax fu Njaañ féete peut-être dañu am rek dañu am benn couleur ak Soldar jël benn affiche envoyé leen wax leen mouvement Soldar Family dafa fas yéene solal ay taalibe yu nekk Njaañ ñoom jël seen ñaq yónnee ñu ko ñun tamit ñu def ko ay dàll indi ko fii am na tamit ñu dëkk Njaañ ñoo xam ne jënd nañu ay dàll may ñu ko am na ñoo xam ne seen xaalis la ñu jox ñu jëndee ko ay dàll mu nekk nii mais daal li ñuy wax daal mooy que ne xeeb nañ ko trop wax dëgg ne yàlla yéen bi daal moom moo ne woon daara bu ñu dugg rek ñëpp sol daal daara yi nekk Njaañ yëpp dongo yëpp mais comme lii nii commencement la ñuy ñaan rek ngeen ñaanal ñu ba déwén incha allah li ñu fi indi ñu mën a indi loo xam ne dina kawe suñu njor parce que comme que commencé nañ ko fas nañu yéene chaque année feeg maa ngi sama bakkan wala feeg mouvement Soldar Family mi ngi taxaw fas yéene nañu chaque année incha allah si kàttanu yàlla ñu koy def donte sax chaque année ñaari peeru daal la ñu am ñu ko fi indi ñaari taalibe bi di ko sol n'est-ce pas loolu noonu moom moo nekk yéene incha allah si kàttanu yàlla fas yéene nañ ko chaque année ñu koy def parce que ñun fii la ñu juddoo fii la ñu yaroo fii la ñu màggee suñu lépp fii lañ ko amee peut-être nag bon ñi ngi yëngatu si laneen mu nekk bon si wàllu musique te peut-être xëy na loolu moom moo tax waa Njaañ xam ñu comme que nag fi la ñu dëkk bi xam nañu yoon la ñu tamit ñu delloo njukkal dëkk bi donc ñi ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp di jégalu bu baax a baax encore di jégalu bu baax si tardement bi nga xam ne def nañ ko peut-être bon nekkul suñu tayif donc ñi ngi jégalu ñëpp di wax daal que ne yéene bi moom moo newoon taal bi yëpp sol daal n'est-ce pas loolu moom moo nekkoon yéene bi encore une fois yéene bi moo nekkoon taal bi yëpp sol daal n'est-ce pas ñuy wàccee foofu suñu kàddu di leen gërëm di leen jaajëf bu baax di wax tamit kàddu yi ñu ko doon njëkkati si turu président bi muy nekk Ali Gueye moom mooy président mouvement Soldar Family comme ñëwul moom moo waral ñu jël kàddu gi di leen ziar baax di wàcce foofu suñu kàddu jërë ngeen jëf. di jiite si nuyoo bi sunu kilifa gi toog di Serigne Amar Diagne di nuyu mbooleem suñu mbokki suñu daara yi toog
di jaajëfal mouvement Soldar Famille ci seen jëf ju rëy yi nga xam ne def nañ ko comme ni ko suñu bay waxee rek ñu tàmbalee ko liggéey bi fas yéene solal donga yi daal muy lu am solo loo xam ne maanaam xawma ban xel moo leen ko xalaatloo waaye jëf fiitu ko kaw ndax kat jaamu yàlla moom ci nit ñi ni ko defee ci nit ñi waaw kon li ngeen def lu am solo la te mbooleem donga daara yi maanaam rafetlu nañ ko sëriñ daara tamit rafetlu nañ ko waaw comme ni ko suñu bay wax nag lu mel nii nag daanaka waajaañ gépp ci war a jàpp li moom képp ku yëg bu fekkoon waajaañ gépp kenn koy jox ne benn paire daal am naa yaakaar ne liggéey bi dana weesu fii kon ñu mat a jàppale ngi nii wax dëgg yàlla ndax ñi seen yéene lañ am rek ak soññ nit ñi ñu ñëw waaw lu baax nag képp ku la ci woo dana dimbali te lii moom kenn nattulu lu baax la waaw kon ñi nga xam ne daal ñooy woote social ak ñi nga xam ne maanaam li ñu am buñ ko xeeb mu néew bari lu jënd benn paire daal yomb na bu fekkee mën ngaa jënd benn paire daal bu ko xeeb ndax benn paire daal bi ngay xeeb a joxe mën naa am boo ñëwoon sa fukki morom ñëw mën naa am ñu am fukki paire daal kon mouvement Soldar bi ci sunu waay yi nga xam ne mooy Mor Diop boobu ba tey mi ngi ci sonn lool wax fu mu toll rek ñu ngi jokkoo ñun jox ko ite lool ak ñi mu àndal kon daal ne leen leer na seen jëf ji wax dëgg yàlla rafetlu nañ ko lool di leen ñaanal nag suñu borom barkeel ko yàggal seen taxawaay yokk seen i xéwal ba ni ngeen ko yéenee rek ngeen amee ko noo kawe seen njort waaw te ñi nga woon ak bépp doomu Njaañ ñu jàpp ci liggéey bi ba bu déwénee bu ñu fi dikkaat ñu xam ne nit ñi jàpp nañ ci bu baax a baax moom daal suñu xosee na trop wax dëgg yàlla daanaka dañoo mënut a wax waaye li suñu bay waxoon dafa doy sëkk waaw kon daanaka dañuy jox suñ bi rek mu daal ñuy soññi te ñaanal ñu bu ko defee ñu yeewi ko benn yoon insha allahu rabbi jërë ngeen jëf. ñoo ngi leen nuyu bu baax di leen siyaare di leen balax bu baax nag di balax ñëpp di ñaan buur bi tabaaraka wa taala boolu ñu jéggal di siyaare suñu sëriñ sëñ Amar Diagne di siyaare njabootu maam Ndiaga Fatim Diagne di siyaare imam al Muxtaar Serigne Ndiaga ak mboolem kulu Njaañ gépp rek di siyaare sëriñu daara yi toog di leen dénkaat suñu bopp di leen jébbalaat suñu bopp di leen ñaanal bu baax di ko sàkk ci ñoom yi nag di siyaare mboolem fu ab julli nekk rek ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax kaddu yi nii fas yéene yëkkati nag defe naa ni kaddu soññe la kaddu jaayante la kaddu mbégte la kaddu la goo xam si ku ko dégg ba déglu ko defe naa ni da nga xam ni liggéey bi moom liggéey bi yàlla la gannaaw bi nu siyaare suñ kilifa yi may wax ni dafa am benn mouvement boo xam ne si dañoo jóg ngir fas yéene taxaw ci dongo yi jàppale leen ci wàllum ay dàll yoo xam si ay donga dañ ko war di sol dongo yi dañ ko war di sol mouvement boobu nag Mor Diop moo ko jiite moom moo indi xalaat boobu fas yéene tàmbali liggéey boobu nag mu tàmbalee ko nii moo tax lii mu fi indi ñëw ba ci penc mi ñëw ba ci kanamu sëriñ si ak sëriñu daara yi mu jébbal leen liggéey boobu nag di wax ni moom nam def ba am lii da koo jaayante wante lim ci bëgg nag mooy muy yaatu gi mooy maanaam bëgg na ñëpp nag fas yéene see dugal seeni loxo bim ñu ko waxee leeral ñu ko man ko am naa ci xalaat bu soobu yàlla bis bu ñu dajee dinaa ci yëkkat sama xalaat boo xam si comme que ñun yàlla dimbal nañu ci daara yi ñu ngi si liggéey bu am solo taxaw ndongo daara yi dafa am taxaw ndongo daara yi bi mu amee am na ñoom lu ñuy taxawal ci daara yi ñu ngi ci defe naa ni ñu bari yëg nañ ko ak ni ñu ciy taxawee ñoom beneen anam lañ ci nekk xam naa ni ñoom it xalaat bi sax mën nañ ko am indi ko ñoom it wante yéen indi xalaat bi nag ay soxna ñoo fit di taxaw ñoom it ci fóotum dongo yi bëgg a jàppale dongo yi ci fóot mi ñoom it ñu doon benn mouvement boo xam ne ñoom it taxawaay boobu la nam ñoom it mënoo dem ba xalaat lii sax di ko def wante yéene ko xalaat
kon bu ngeen ñëwee nag dolli si lii nag yéen it ngeen beneen mouvement bu fekk ci ñooñu wante li ma ci xalaat mooy comme que dañ koy soog a tàmbali te boo xoolee daara Njaañ li fi nekk si ay daara mën na fukk ak ñett wala fukk ak ñaar taxaw ndongo daara yi am na soxna yi ci fóotum ndongo yi am na nun koy organiser di ko doxee moo xam ñetti weer yu ne ñoom wala ñeenti weer ñu xool nangami daara jox leen saabu yi ñu yellool ndax mu gën a taxawaay mu gën a jëmmal ci la ca kanam ci ay weer yoo xam ci danañ ko mën a fóotal ay donga ba ñaari weer ba ñetti weer mën ko fóotal donga te saabu yooyu du jeex yéen nag bi ngeen indee lii def naan boo xoolee daara ju ci nekk rek la fa nekk si donga bari na bari gaa xam si mënoo xam nu mu toll wante nag comme at mu jot lan sàkku ni bëgg nañ mu am ko at mi yéen at mi ngeen ko jàpp ñu ne léegi chaque année bëgg ngeen ñu toogaat fii doxaay yi mën naa dem ba daara ju si nekk bu amul ñaar fukki peer it war naa am sax lu kopp léegi nag la tax nag ñu yëkkati suñu kàddu ñun bëgg nañ jullit yëpp nag jàpp ji mooy maanaam ay dàll lan soxla wala njëgu dàll peeru dàll ku ko am boo mën a jënd fukki peer sax nga jox ñu ko tey nag la ñuy tàmbaliwaat jëmale nag déwén gannaaw tey jàll na message boobu leen bëgg jot la julli ñu dégg ko rana kuy julli rek liggéey bi yaa ngi ci biir mooy daare alxuraan yi nekk Njaañ wala li ko wër am na benn mouvement bu taxaw boo xam dafa bëgg taxaw ci ay wut ay dàll di ko jox dongo yi ñu koy sol loolu nag ab taxawaay la ku yàlla nar a dimbal nag dañ ci sóobu kon nag nan am